asalaamaaleykum mbokk yi ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci xibaaru météo yi nga xamante ne mu ngi toll ak ci talaata ñaari fan ci weeru septembre waaye laata loolu rek ñu leen di baaxee nataal boobu nga xamante ne ñu ngi ko jëlee ci Île des Saloum mu nekk ay néegu ñax yu taaru nga xamante ni ñu ngi ko jëlee précisément ca Palmarin ñu tàmmale rek suñuy xibaaru météo ak asamaan soo xamante ne dina yëngu tey ci guddi gi fu ci mel ne bët saalumu réew mi waaye tamit ci diggu réew mi tàngaay bi tamit di fi desandi donte sax dina taw ñu xool image satellite bi mu won ñu benn guusaay boo xamante ne dina fës trop si bët saalumu réew bi te daanaka sax nag guusaay boobu moom moo fi indi taw yi tey ci guddi gi ñu koy am fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou Kolda ba Tambacounda taw yooyu nag mën a wàlliyaan ñëw ba ci diggu dëkk bi fu ci mel ne Diourbel Fatick Kaolack Kaffrine dem ba ca booru Bakel bu ñu ñëwee ba côté Dakar Thiès ak Mbour foofu dinañ fa am ay taw waaye taw yooyu du ànd ak ay dënnu bu ñu demee ba Saint-Louis Podor Louga ak Linguère foofu nag ay wis-wisaan kese lañ fay am tàngaay bi nag di fi desandi température yi toll si 20 degré ak ñett fële ca Louga ba si 20 degré ak juróom-ñett fële ca Saint-Louis daanaka foofu mooy gën a tàng tey si guddi yi 20 degré ak juróom-ñaar ñu koy am si Dakar waaye tamit si Podor 20 degré ak ñeent ñu am ko si bët saalum réew mi yëpp fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit fële ca Fatick ak Kaffrine bu ñu demee si ëllëg suba bi ñu gis ni que ni taw yooyu di ànd ak ay dënnu dinañ desandi si bët saalumu réew bi Ziguinchor Sédhiou Kolda toujours ak Tambacounda ba Bakel ñëw ba ci penku réew bi foofu yëpp taw yooyu ànd ak ay dënnu dinañ fa am taw yi des ci diggu réew mi waaye du ànd ak ay dënnu bu ñëwee ba Dakar Thiès ak Mbour asamaan si dina muuru mu mën a am ay tuuti wis-wisaan bu ñëwee ba Saint-Louis Podor Louga Linguère waaye tamit Matam foofu ñu gis ni que ni niir yi dinañ fa feeñ torop mais du tere jant bi dina génn température yi nag toll si 20 degré si Fatick ba si 20 degré ak benn si Dakar ak Mbour 20 degré ak juróom-benn ñu koy am fële ca Podor foofu mooy gën a tàng suba si bëccëg bi 20 degré ak ñaar ñu am ko Thiès am ko Ziguinchor am ko Sédhiou waaye tamit am ko fële ca Kédougou 20 degré ak ñeent ñu am ko Louga am ko Diourbel am ko Kaffrine waaye tamit am ko ca Kolda mbokk yi li lañu amoon suñu leen doon dégtal si xibaaru météo ñu koy jeexalee rek ak nataal bi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca Palmarin mu nekk ay néegu ñax yu taaru ki ko jël nag mu ngi tudd Ahmadouna Amada si xarale yu yees yi yéen tamit mën ngeen ñu envoyé photo yi gën a rafet ci Sénégal ndax ñu mën ko dugal ci suñu bulletin météo yi mbokk yi li lañ amoon si liñ leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam